TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm Cheikh Bara Ndiaye nekk ku ñu ràññee ci réewum Sénégal nag moom nag mu génn wax ci mbirum motif yi nga xam ne mooy faral di am ci réewum Sénégal Cheikh Bara Ndiaye nag di xamle ne li ko waral nekkul lenn lu dul ne xale yi nga xam ne dañuy teel a fës nekk ñoo xam dañuy siiw loolu ñëpp xam leen loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo waral mbir yi ndax ku ci siiw rek jigéen ñu topp la di ànd ak yow di sinap ak yow di ànd ak yow ci mbedd meeg fu nekk ñu ànd ak yow loolu nag dina waral motif yi di gën a bëri da à chaque fois rek ñu gis la motif bu gën a garaaw bi ñu gisoon nag mu nekk loo xam daal lu doy waar la kon ñu teewlu kàddu Cheikh Bara Ndiaye del ci waat xale dafa mel ne bu amee pouvoir jigéen ak torop ak yooyu rek mooy nekk ci kanam kon donc yaakaar naa xale boo jël di ko siiwal ba ci affaire wu Diop Isaac bi ak xale bi nekkoon seen petit gàlle yooyu yëpp da ngay gis ne rek toujours xale boo ko siiwalee rek def nga ko wi voilà ñoo déggandoo kàddu Cheikh Bara Ndiaye mu nekk lu am solo lool ndax xale moom boo ko teelee siiwal rek lu bëri mën naa xew bu fekkee daal dafa siiw daal lu bëri mën naa am ci ak dundam kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal 5M TV Sénégal.